أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla koor gi nga xamante ne tàmbali nañ si bismillahi rahmani rahim di ñaan yàlla terminé ak alhamdulillahi rabbil alamin sa yàlla nangul ñu bépp ibadal bu ñu si def te yàlla sant daal nangul ñu ko su ko defee rek tey ñu bëgg a ñëw si xalisu sahlin bi xalis bu am solo si ñi nga xamante ne ñoom ñoo woor weeru koor bi ñooñu yàlla subhanahu wa taala am lu mu leen jagleel ëllëg yowmal qiyaam mooy benn bunte bi ñuy wax ar-rayyaan pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy oor ñoom rek a siy dugg waaye nag ñu woor ko de su demee bu dugg ba kii mujjee dugg su duggee rek ñu daal di tëj bunte bi kon nag loolu woor rek moo ñu ko mën a may parce que ngëneel yi mu am parce que bëri neen ay bàkkaar lool waaye nag koor yàlla da ko indi rek pour man ñëw sauver pour man ñu yombalal la nga xamante ne mooy aljana kon su ko defee rek ñu bëgg a ñëw sax bi incha allah yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne ne inna fil jannati baaban yuqaalu lahu mu ne inna fii janna am na benn si àjjana benn bunte boo xamante ne ñoo ngi koy oowee ar-rayyaan waaw ar-rayyaan mu ne yadxulu minhu as-saa'imuuna yawmal qiyaam mu ne foofu dañu fay dugg mooy ay workat rek ñooy dugg foofu yawmal qiyaam mu ne laa yadxulu minhu ahadun xayruhum mu ne kenn du si dugg ku dul ñi nga xamante ne mooy workat rek fa yaqumuuna wala yuqaalu mu ne day wax naan aynal saa'imuun day am kuy wax naan ana workat yi ana ñi doon woor aynal saa'imuun waaw fa yaqumuuna laa yadxuluuna minhu ahadun xayruhum mu daal di wax na naan keneen laa yadxulu du dugg minhu si bunte boobu ahadun kenn xayruhum ku dul ñoom duñ si dugg fa iza daxalu uxliqa mu ne suñu xësee ba dugg rek ñu daal di tëj bunte bi mu ne falam yadxulul minhu ahadun mu ne keneen du si dugg ñi nga xamante ne ñooy woorkat ñi woor mu ne suñu daal di duggee si bunte bi rek bunte bi ñu daal di koy demee ba kii mujjee dugg rek ñu daal di tëj bunte bi kon loolu yàlla subhanahu wa taala dañuy wan ne suñu mbégte dañuy indil foofu yowmal qiyaam xam ne ne xiif bu ñu doon xiif fi ak mar bi ñu doon mar suñu demee yowmal qiyaam ñu yàlla fay ñu ko la nga xamante ne mooy lii gën mooy aljana et puis ñu duggee si porte bi nga xamante ne mooy ar-rayyaan ñi nga xamante ne moom la yàlla subhanahu wa taala jëkkaleel porte boobu kon su ko defee rek ñu ñaan santal yàlla subhanahu wa taala boole ñu si wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu